auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. maa ngi nuyu mbokk yi ñu topp ci chaîne bi yëpp. tey ne dafa am benn secret boo xamante ne secret bu jëm ci wàllu saafara la ak buy tëjtal wàllu gàllankooru yaram rawat na nag ñi nga xam ne dañu amee njabar nag buñ ko waxee mën na nekk njabar bu ñu lekk wala njabar bu ñu naan, mën na nekk tamit njabar boo xam ne da nga koo noyyi wala bu ñu sëf wala bu ñu suul ci armeel wala boo xam ne dañ la koo sànni muy xeetu korte wala xeetu yu demee ne ko noonu. léegi daal mboolem sixr bi jamii anwaa'ihi xeetu njabar yépp ak bu mu ci mën a doon, lii ma la ci wax ni yoon wu leer la. ci suba rek laa ko doon defloo di ko jàngaloo seex bi ma paree sama xel dem ci ne naa ko yaatal pour ku ko ma bëgg a jëfandikoo nga jëfandikoo ko sa bopp. manis na koo bind nag, waaye boo ko mënee jàng tamit jàng ki rek doy na sëkk baax na. léegi gis nga lii ci butéel bi la ko jàng tey suba. léegi nag saar yi ñuy jàng moo nekk nii, xaaral ma teg butéel bi. boo demee ci alxuraan dafa am saar yoo xam ne mi ngi tàmbalee xaamim, am nañu wax xeemim, ñi jàng war sa xeemim tanzilul kitab du seex. suratul xaafiri mooy première xeemim. continuer deuxième xeemim baa ngi nii mooy xeemim tanzilu min arrahmani arrahim. boo jàngee xeemim bi ba saar bi jeex ak ku la ko mën a jàngal mu ëf ko ci butéelu ndox, mu ñëw ba ci deuxième xeemim bi mu jàng ko ba mu jeex mu ëf ko ci ndox, ñëwatal ci troisième bi pour mu gën a leer ci ñu koy nga ñëw ci xaamim ayn siin qaaf bi ñetti baat yi am na ñaay ci faj lu bëri. moom it nga jàng saar ba mu jeex nga ëf ko ci butéelu ndox bu ñetteel nga nga ñëw ci xaamim wal kitaabil mubin inna jaalnaahu quraanan arabiyan laallakum taaqiluuna. moom it nga jàng saar ba mu jeex nga ëf ko ci ndox. mën nga koo def mën nga ut ko la ko defal tamit, yéen ñi amee tawat tey ñaaw ci njort ay def ak yooyu tamit mën ngeen ko ut ko leen ko defal. nga ñëw ci xaamim wala xeemim wal kitaabil mubin inna anzalnaahu fi laylatin mubarakatin inna kunna munzirina. nga jàng ko may bu jeexee nga ëf ko ci ndox. nga ñëw ci xaamim tanzilu kitab min allahi al aziz al hakim. moom it nga jàng ko ba mu jeex nga ëf ko ci ndox. mën nga ko defal sa bopp, mën nga ut ko la ko defal. ndox mi nag boo amee ndoxum sam-sam baax na, boo amee ndoxum taw baax na, boo ko amul nag ndox moo am rek nga def ko ca. ndoxu sam-sam nag comme yonent bi nee na boo koy naan loo ci ñaan yàlla defal la ko, boo ko mënee am moo gën. boo ñëpp pare nga ñëw ci xaamim bi suratul ahqaaf mooy xaamim tanzilu kitab min allahi al aziz al hakim. moom it nga jàng ko ba mu jeex bu pare nga ëpp ko ci butéelu ndox. gis nga jeex na juróomi xaamim yooyu saar yi tàmbalee xaamim moom ngay ut ku la ko jàngal ci ndox. boo ko mënee jafal sa bopp nag nga jàngal ko sa bopp ci ndox. saar woo jàng nga ëf ko ci ndox mi. lii ne boo ko defee ba noppi bu neexee nga bindlu ko, waaye bindu bi xëy na jàngee gën a yomb. dégg nga ëf saar bu ne boo ko jàngee nga ëf ko ci ndox. mën nga ko jëfandikoo, mën nga ko bokk ak sa njaboot tamit ba pare. jëfandikoo bi yomb na, naan la ak sangu bu mat juróom-ñaari fan. naan sangu juróom-ñaari fan. lii boo ko defee njaboot bu mu fekk ci yow dana ko toj, gàllankoor bu mu fekk ci yow dana ko toj ci kàttanu sunu borom subhanahu wa taala. ci suba laa ko doon jàngaloo Cheikh moo téye kaamil bi nii bi mu ko jàngee ba noppi nag ma ne dinaa leen ko yaatalal pour ku ko bëgg a def rek nga mën ko defal sa bopp. ku am ko la ko bindal tamit bi mu bindal la ko saar bu nekk mu bind ko benn yoon muy juróomi saar yi, waaye boo ko mënee jàng ci ndox it fa tabarakallahu baax na, wàññiwul dara. aywa kon xam naa foofu la ñuy yem. Cheikh mën ngaa jël butéel bi nga demaat bu ko defee ma àggale ak ñoom ci kii. bu ko defee gis nga secret bi dama ko dugaloon barke démb, yaakaar naa mi ngi def ñetti fan wala ñaar. mooy 70 xobu paftan yi ñuy jëndee fatiha. boo noppee nga togg ko ba mu ñor nga jël 70 fatiha yu ñu bindee ak wa in yakaadu nga boole ko mélangé ko di ko sangoo. dafa am miracle bu rëy bu mu def. bi ma ko defee dama ko doon jëfandikoo, mais am mbokku taalibe yu fi ñëw. am na ñaar ñoo xamante ne démb dama tudd seen tur. mbuur lañ jóge ñëw fii biñ ñëwee bett ma ak seen soxla mënuma tas seen yaakaar. ma jox leen ko ñu jëfandikoo ko ci tàngal leen ko ñu jëfandikoo ko ci kër gi. waaye ñoom ci seen bopp avant ñu fi jógee lañ ne ma yëg nañ ne am na lu dañ ci ñun de. waaw yëg nañ ne ñoom ñu ne yëg nañ ne am na lu dañ, xëy na bu ñu seetaanee vidéo bi danañ commentaire ci suuf ñu ne yëg nañ ne am na lu dañ ci ñoom. gis nga mbokk yi lii jar na fay ay millions ngir def ko. ku ko man demal nga defal ko sa bopp wutal 70 xobu fatiha yu ñu jëndee
70 xob bu poftan yu ñuy jëndee faatihatul kitab xob woo àgg rek ci poftan gi rek jàppal ci xob yi nga jàng faatiha dagg demaat ci beneen xob téye ko jàng faatiha dagg ba am 70 nga bind lu 70 faatiha yu ànd ak wa in yakaadu nga togg xob yi ba mu ñor nga segg ndox mi daal di jël mbind mi nga dugal ko ci ba mu yàbbi nga jël ko jëfandikoo juróom-ñaari fan même bu ko ëppee baax na waaye képp ko ci def yàlla xam na ko ni lu mu fekk ci sa yaram ci wàllu cat ak gàllankoor ak tëjute umuti di nga yëg na yow mi am na lu dañ ci yow waaw man de wax dëgg yàlla ci weer yi parce que man moom sangoo ñàkk sangoo saafara bàkkaar laa ko def man heure bu ma xëyee damay sangu bu ma gontee damay sangu léeg-léeg sax juróomi waxtu yëpp bala maa julli benn waxtu damay dem sangu bu fekkee maa ngi sama kër doo ko julli ndax damaa xam li may jariñ waaye lii daal barke bi ma ko defaatee di ko laal wax dëgg yàlla fan yi moom daanaka tey jii sax xaw na ma biddanti tuuti waaw maanaam da ngay yëg ne li mu dindi ci yow da nga koy yëg te automatiquement li ci gën a neex mooy boo ko sangoo léegi da nga yëg li mu dindi ci yow automatiquement da nga koy yëg waaw ku ko ci mën a def nga def ko ngir yàlla moo tax ma koy rappelé waat pour bëgg ngeen jëfandikoo ko man ngeen ko defal seen bopp man nga wut taale bi bu la ko utal bu dee foo mën nekk ci bitim réew na la utal 70 xobi poftan gaawul yàqu bu dee sa GP day ñëw bu la joxee date da ngay bàyyi ba mu ne suba lay ñëw nga dem ñu utal la ko nga bind lu mbind mi nga boole ko ci nga jëfandikoo ko yomb na alxuraan saafara la kon képp ku ko gis rek demal nga jëf ko boo ko jëf bindee tamit ba am xob yi tamit mën nga ko bokk ak say njaboot moo xam ay xale lañ moo xam ku mën a doon mën nga ko jëfandikoo nga xool ku ko def rek di nga gis sa bopp ci kàttanu yàlla subhanahu wa taala wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh